dina siya sa awa. Bàyyi si jàmm. San nañu li nga def daa mbégte sax. Waaw gisoo de waaye yow tamit li nga def murit na de. Ah lii yëpp si film si léegi dund mbégte mi. waaw sax mun naa laaj. dama dégg surtout nga koy dàqantale Kamal. lu waral Kamal. Ah laaj moom lu ma neex de. Aïcha. Ah tur de dara warul ko. Lu tudd Soxna Njaay di ci dàqante Soxna Njaay Baye Khadim Mbacké Kamal suñuy dàqante ëllëg. Ah moom de daa woote. Bamba jënd waay Bamba jënd la te ñun amul ku ñu jënd jee ci amul Khadim Rasul moo tax bu ñu gisee ku ñu wanale Bamba te dañu ko leeral ñuy xam bu baax fu ñu teg suñu tànk ñu def ñu jàpp ko. waaw dëgg la Khadim Mbacké Kamal la ku kenn kuy jënd boo xam ne man ko yaakaar ni ko suñu biir xol bi moo ne ñu Cheikh Bamba Khadim Rasul wane di ñu jàngal yoonu Cheikh Ibrahima ni ñu ko daan defee ànd ko taalibe yoonu borom dara bëgg suñu saal yi xamuñu ndaw ñu ngi saal ñu bëgg suñu saal yi. leeral am na solo lool waaye bëgg naa ci doon tuuti rek nga leeral ñu kan mooy Baye Khadim Mbacké ibnu Soubeyrou ak lan la def ci yow. Ah boo ni ibnu Soubeyrou moom yëpp leer na parce que seen Soubeyrou du kenn ku dul leer borom daal suñu yaakaar tey ëllëg ñu def suñu xol yi ñu tënkul rek ab ganoo daal yi moom Baye Khadim Mbacké Kamal nag di rek seen am sa Mbacké rek seen ay dara moom nag wax ci moom mënoo ñoo wax dañuy yóbbu sori waaye as tuuti ci mën ko wax moo ngi bawoo fa daaw ñu ngi fii ci Dakar Géejawaay ñaari kilomètres am fa ay coppite yu am solo ci ndaw mi parce que it neex na nga am sa doom mu nekk ci yoon bu baax nga koy nangu waaye am sa doom tamit mu nekk ci yoon boo xam ne neexul boo amee ku ñëw dina ko soppi day nekk ko lool dafay ko di mbay muy si Géejawaay ndaw ñu bëri defar na leen dugal ci seen xol Serigne Sall ay jëm yu teg si Amadou Bamba Khadim Rasul. mbokk taalibe yi ngeen ko dëggaloo rek tey nag dañuy dalalaat ki nga xam ne mooy Soxna Astou Kamal ñu am ay laaj am solo loo xam ne bëgg nañ la koo baaxee rek Soxna Astou Kamal bàyyi si jàmm. maa ngi soog a baax si ñoom daal alhamdulilah Astou dégg naa sëñ Khadim Mbacké mi ngi amal ñaari bés yu am solo ci at mi muy le 11 ak le 12 nan nga koy dundee ak nan nga koy waajalee. sant borom daal sant Khadim Mbacké Kamal ñu yaakaar tey ko église bi man dëgg ñu daal 11 ak 12 nag yàgg na ko def tey waaye nag ah buñ ciy wax daanaka liñ ci xam lañ ciy wax ndax bu ñu waxee léegi dañuy réer ndax Khadim Mbacké Kamal li lépp dari borom leer dari borom baax 11 ak 12 can da koy am di maam Cheikh. mbokk taalibe bi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di dalal tey ci plateau bi di diwaanu soxna yi kii di soxna Aji Kamal soxna Aji siyaar naa la. delloo ziar soxna Awa. mbaa yaa ngi si jàmm. sant si alhamdulilah. soxna Aji. man de bëggoon naa xam lan la sëñ Khadim Mbacké def ci yow. sëñ Khadim Mbacké mu def ci man waaw laaj ñu ko gis de sëñ Khadim Mbacké li mu def ci man rëy na man moo ma sotti xam nga sëñ Khadim mooy borom taw fii ma defar may jubal daxale comme mooy Kamaalu Bamba comme kese moo woote ma teg sëñ Bamba keneen Kamaalu Bamba kese église bi leeru maam Thierno dama lay doxee ci mbég la ñuy dox ci jub jàng xasida moo far suñu xol def ci alxuraan xasida moo ñu xamal ko sëñ Sall moom moo fis ci jaajëf soxna Aji ci leeral bu am solo. kooku wane Bamba jar na wane Bamba jar na leeral moo woote le 11 ak le 12 kooku rek moo fi sargal maam Cheikh Ibrahima Fall le 11 décembre bu ñëpp di foo di bàyyi di ñun dañuy yendoo cant fanaane wax laa ilaha illallah ba bët sa jot ñu ngi ciy woo kulluhum ku wuyoo baatu laa ilaha illallah rek le 11 ak le 12 sa xew